yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. waaw asalaamaaleykum gars yi maa leen di ziar bu baax wallahi xol bu jeex rek quoi dama ne bu fekkante ne que ni Baye Ndiaye mën na wax lii mu wax yëpp continuer toog këram ministre de la justice procureur de la république amul kenn ku ci yëy yàbbi ok nit koo xamante ne que nii da nga menacer nation ne lamb ji buñ ko tasee ci heure bu ko CNG jël ok ak ci ndigalu ministre de l'intérieur ndaxte après lamb chaque jour gis neen agression yi ak viol yi ak askan bi coono bi ñuy daj yow Baye Ndiaye nga ne buñ ko tasee lu raw lu xewoon ci batolo Joola dina xewaat après nga continuer toog sa kër man li ma wax gars yi ragalu ma ko te du ma si deltu ginnaaw Baye Ndiaye bu fekkee mënu leen koo woo ak waxtu garaaw ji mu wax libéré leen Bah Diakhaté ak Imam Ndaw gars yi man nekkuma fi pour benn nit man faawuma kenn man dama doon xeex Pastef projet leen ma jaay ok ma gëm projet bi nekk ci projet bi di xeex man du ma complexe du ma militant wu xuusma ñàpp je suis désolé mais dama ne bu fekkee ci république la nekk Baye Ndiaye mën a jóg wax ji toog këram gars yi kon li ñu doon wax la loi c'est pour les pauvres c'est parce que Bah Diakhaté baadoolo la ak Imam Ndaw seen loxo dootul seen ginnaaw moo tax ngeen tëj leen ci kaso bi Baye Ndiaye moom mën a këram toog ak wax ji mu wax nii batalo Joola ay centaine de morts batalo Joola nit taxaw menacé après mel na dara xewul quoi ban réew la nekk gars yi est-ce que lii république la est-ce que lii moo taxoon ñu naan rupture gars yi si désolé la loi c'est pour les pauvres boobu yéen a ngi jàpp booy yi ngeen jàppee fi sa lu yamba ganaar ak portable am na si ñoo xam ne leen accusé sax tëj leen foofu te defuñu tous kii taxaw waxtu rëy ji mu wax continuer toog fi mu toog après ngeen bëgg ma wax ne yéen ci république ngeen nekk gaay man dëgg laay xeex yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin yéen ñi nga xam ne ay woy gëm ngeen ragal leen yàlla te ànd ak woy dëgguñu bokk Pastef wala ànd ak gouvernement bi du tax ma gis injustice lu dul yoon catastrophe ma koy noppi waale loolu du ma ko def si désolé oui